ndax ñaari jihaar am jihaar ji mag ak jihaar ji ndaw fab sa jaay si di xeex ak noonu yàlla yi di leen rey jaay sa bakkan jaay sa deret ngir yàlla jënde ko àllaaxira loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ji ndaw jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ji mag mooy jihaar ji ngay jihaar rek sa bakkan nga xam ne sa diiru dund la ndax kee ay saa rek la nga jóge ci ñëw noppalu fii nag sa diiru dund ngay xeex ak seytaane di xeex ak sa bànneex di xeex ak adduna di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu yàlla wala mu di la jàddloo nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba saa di taxaw la du jeex mukk te moo gën a metti ndax wuuteeg sa bànneex la wàññi say nelaw wàññi bëgg koo bañ a dem koo bëgg a dem wàññi sa bànneex lépp nga wuuteeg moom du wut yàlla jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag damaa dem di fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boromam war a wattandiku itam moromam mooy moromi doomu aadamam yi mu dëkkal mu di leen war a wattandiku ñaari wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq wattandiku it ngir bañ a ameel yàlla xaq ndax yàlla mi leen dund moo leen moom kon alalama ku yàq alali jàmbur tooñ nga foofa loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moromum jaam moo xam jullit la wala yéefar ci lu koy lor tàmbalee ci jëw metti na tiis boo xam ne bàkkaaram suñu boroom ñërale na ko lekk ñëdd jaam bi nga jëw mu dee nga lekk yàppam noonu la suñu boroom ñërale jëw jaam bi te Ahmadu Bamba wax na ci aljawharu nafis wa qaala xayrul anbiyaai takarruran muhbati nisaai lamma li mar'atin atatha qaalat haadihi sabilun zayluha faqaat fa saqatat mudghatu lahmin faxarat salla alayhi illahu ma hada sharaf bi annaha law sadaat la budda min duxuliha naara ila almawtu yain wala tufiduha lada aljalili nisbatuha sama ila rasuli mu ne ci gën ci yonent yi mas na ne waccul takraar ko muy wax ak ci ñu tànn ci jigéen ñi mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha jamono ba nga xam ne amoon na benn jigéen bu ñëw ci ñoom waxtaan ak ñoom bay dem mu ne ak gudd mu ne ko xaaxtandikul mu xaaxtandiku lumbu deret génn ci gémmiñam wadd mu ne ko gis nga lumbu deret bii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw boo ko wanaasu woon yomal xiyam faw nga jaari safara te askane gi ngay askane ci man du la jëriñ dara mun laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee mooy wala tufidu haladal jalili nisbatu sama ila rasuli donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul tey seen bakkan te noonu fen lépp dañ koy xiyaas dañ koy peese ëllëg ndax ay bàkkaar la moo tax Cheikh Ahmadou Bamba tey wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi maa sataru fa yahtika llaahu sitran an masaawika waskur maxaasina maa fihim laa suturu wala taib ahadan minhum bi maa fika bul di sàkku ay bi nit ñi di ko seet di ko xam wala nga di ko xam ba noppi di ko wax li ñu nëbb bu ko feeñal boo ko defee kat suñu borom mën naa xotti sa sutura suñu borom naa xotti say ñaawteef wane ko ba ñëpp gis ko ndax jaam boobu nga def noonu buñ leen tuddee daal ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom dinaa fii ka am na ñetti jamtal maa ji di ndollant muy bi fii ka maanaam ci sa giniñ bul wax ci kenn lu koy ayibal wala dinaa fii ka ci leen li ne ci yow maanaam ayib yi nga leen di ayibale yooyu ayib ngi ci yow wala dinaa fii ka maanaam ci cër yi ne ci yow moo xam dangaa piis ci sa bët pour ayibal ko wala dangaa jiw ci sa loxo wala dangaa wax ci sa lamiñ ñett yooyu yëpp bu ci nekk jamtal na ko te yëpp ànd na ci di dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba buy wax na wax yiw rek na wax lu rafet rek wala mu noppi aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a mus yàlla warmaal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko mu di li ñuy wax démocratie boo xam ne dafay maatale ñëpp sàmm si arab si dañ daan def buñ masaan werante ci dara bëgg ku leen atte ñu ñëw ci yonent bi dañuy toll fële ci gannaaw kër ga naan Muhammad génnal waaye attenu Muhammad génnal attenu bu ko woo ci turam
alquran dal ne inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum gaa ñi nga xam ne ñi ngi lay woo ca gannaaw càppaat ba ñëpp si ñoom de amuñu xel bu ñu mënoon ba nga génn de mooy gën ci ñoom waaye nag dañoo xamul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom teg na ko foo xam ne ku ñu war a warmaal na ndax wax na yéefar yi ne leen di seen tooñ bari feeg Muhammad ci seen biir du ma leen alak na ma daan alage ñu njëkk ña wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruna gannaaw Muhammad suñu borom warmaal na ko ba xeetam bi du leen alak ci kaw suuf ni mu daan alake yeneen xeet yi daan tooñ ak lu seen mooy bari suñu borom ormal na ko kon waxtu woo xam ne jaam bi mu ngi waxtaan ak wax ak moom dafa war a suufeel baatam mooy wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna ngay wax ak moom ni ngay wax ak sa moroom day tax sa jëf yàqu day yàq sa jëf yu baax yi nga jëfoon te doo ko yëg kon fu ñu jànge alquran wala fu ñuy nodde wala fu yonent di wax wala koo xam ne mu ngi wax waxi yonent ku fa nekk da nga war a déglu war a koo wax dara ndax bokk na ci lii metti sukuraat te bokk na ci meneen mbugal muy yokk ci nit ki bu demee safara ndax xuloo bu metti boobu bu tar boobu waa safara di xuloo nee nañ li koy waral mooy su ñuy waxi yàlla duñ ko déglu waxi nag la itam waxi yonent bi duñ ko déglu nee na Cheikh Ahmad Bamba am na ku mu doon radiallahu taala anhu am na jigéen di mu doon waxtaanal ba ñuy nodd mu ne pat di ko déglu kooku defee wax tontu ko mu defee dafa déglu li mu wax mu dellu ko baamtu mu ne pat mu dellu ko baamtu bu mu ñetti yoon ba nodd ga daanoo mu ne ko déggoon nañ li nga doon wax waaye dañ doon nodd te ñuy nodd ngay wax day metti sukuraat mu ne ko ma teewoon nga wax ma ko bokk ndax ma noppi mu ne ko kon mu bokk ci war nay bàyyi xel toujours anam bi nga xam ne moom la loolu yeewoo ci yàlla kon nag loolu lépp tax na nit ki war a wormaal lépp loo xam ne yàlla wormaal na ko te fii ci àdduna balaa dee moom gannaaw jaar yi yëpp dana ca jaari mu xaroo bu àggee bis bu demee foofa ndax alquran nee na wa anibu ila rabbikum waslimu lahu min qabli an yatikum la baghtatan wa antum la tashuruna an taqul nafsun ya hasrati ala ma faradtu fi jambi llahi wa kuntu min as-sakhirin aw taqul law anna allaha hadani lakuntu min al-muttaqin aw taqul hina tara azaba zaman an yakrahum fa aqulu min al-muhsinin alquran ne bale qad ja'at ayati fa kadhabta biha wastakbarta wa kunta min al-kafirin su borom nee na jaam ñi na ngeen dellu ci yàlla te ngeen jébbal ko seen mbir yëpp bala leen a dikkal ci bett mbugal moo xam ne bu ñëwee doo ci jañu mukk bu keroogee bakkan bu sàgganoon da nga ne woonaa sama perte man maa perte ci li ma sàggane ci wàllu yàlla perte bu réy gi ñuy dal ma mu ne balay looloo ñëw na ngeen dellu ci seen borom tax nee na fa ama man taxaa wa asara alxayaat dunya fa inna al jahima hiya al mawa képp koo xam ne beew nga te fab sa adduna jiital ko gannaawal sa àllaaxira safaraw jahim mooy sa kër bis boobu te nit li ma waxoon ne xol dana tawat xol bu feebar day dem ba ak waar dootu dugg borom dootu ko saf waxtaanu yàlla dootu neex ci moom dootu sopp jàkka dootu sopp fu ñuy waxtaane lu jëm ci yàlla dootu sopp jàng alxuraan du sopp ziyaare ay bàmmeel du sopp dem ci waaju baax bu boobaa xol tawat na bu fekkee ne nag xol tawat na te kenn faju ko day mucc ci dee xol bu dee nag wal iyaazu billahi mooy xol bu xomaag ba nga xam ne rëcc na léegi delloo si ko dana wees balay àgg foofu bari na ay saafara yi ñu ko war a saafara bari na ay ndox yi ñu ko war a ragge waxtu wu tàmbalee tawat balay dee ndax xol bu dee kat nee ñu nit boo xamee ne xol ba dee réer na ba dee safara rek koy gindi noonu ko sëñ Tuubaa misaale woon ndax nee ñu jamono yi mu demee gànnaar
di woon ci géej gi te booba mu am benn bis mu xëy santaane ne ñëpp taxani xamuñu lu muy dayee matt mi muy taxanlu di taxanlu ba matt mi bari ñu toog benn bis jant so mu ne yóbbu leen ko ca dingare ba léegi yóbbu ko fa gën a yaatu fa kawe mu ne taal leen ko ñu taal ko safara yu rëy lool ba fooy toll rek seen ko fekk na boobu jamono boobu dañu daan tere nit ñi bari nañu di dem ba ñuy tere ñii dem gànnaar di ko fekki ndax bañ waa réew lépp waab bu fekki ko amoon na nag jëmm yoo xam ne jógoon nañu jëm di ko siyaare ji ci béréb ba mu nekk ci gànnaar dox nañu bëree waaye biñ seenee jëneer bi ñu jubal jëneer bi ne fee buñ fa àggee xëy na daana am xabaar ñu àggee fekk nag muy béréb ba mu nekk ñu fanaan ci suba si biñu leen nuyelee toog ba mu yàgg mu ne leen mu ne ngeen def ba xam béréb bi ñu ne ko nun de Mbàkke dañoo réeroon waaye safara woowu ñu taaloon de moonu gindi mu leen ndax am képp ku réer safara lay gindi booba lañ ko jubloo daf leen di yee foofu ñuy waxee am lu mel ne wunk ci néeg bi ñu nekk ca kaw ñu daal di loolu de wunk la ñu daal di koy dóor yëpp mu daanu buñ ko jekkalee ba noppi xoolaat ko ne kii kat ma ne si ndax la dafa niroo wunk fekk na ba mu leen laajee na ngeen def ba kenn jàpp leen ci yoon terewuñ leen dafa ne nun day dañu ne nun day danoo watu woon ay paq ak ay faaraar même ay mbëri lamb niru la mbëri lamb yooyu daan ak saay-saay soosu moo tax ñu bàyyi waaye buñ xamoon ne ci yow lañ jëm suñu téenu bu ñu reyee si ndax bi ndax defee ne wunk la buñ ko seetee ne kii kat dafa niroo wunk waaye du wunk mu ne leen ndax am lépp loo bu ko la jaawalee mu bu ko niru ci kon nag nit ki waxtu woo xamee ne xolam feebar na war na góorgóorlu balaa àgg ci dee ndax bu dee dana rëcc mucc mooy ku ñuy wax ñu tuddee ku jàmm raw ko loolu nag li koy indi mooy nuur mooy fab sa bànneex rek jiital ko doo dellu gannaaw doo geesu mukk doo seetlu sa ëllëg sa xel bi ca dem fu ko nekk rek yaa nga ca fu bànneex nekk yaa nga ca fu waxtaan nekk yaa nga ca fu mbirum àddina mu doon rek yaa nga ca te doo dellu si ba yedd sa borom sa bopp mukk wala nga jàjju sëñ bi nag nee na mooy yàlla ba mooy yàlla jeex bi ci gën a bon mooy gii wowal xol mooy gii fàttaloo nit ki yàlla mooy gi ko gën a xërloo ci àdduna wala ko mi nga xam ne bu ci nekkee day fàtte julli fàtte lépp lu jëm ci yàlla loolu day daal di fëkk xolam daal di koy daarloo moom ko féeg loola jeexul bu mu dellu si rek du mën a xalaat yàlla du xalaat leneen lu si jëm loolu nag wattandiku ko bokk na ci bërëb yi ñu waxoon yi ñu war a wattandiku ak bërëb yi nga xam ne moom la ñu war di dem di fa nekk ndax mbir mi day képp ku jàpp ne lu woyof la waru nga yonent bi sallallahu taala wa sallam nee woon na ci juróom ñi na ngeen ci profité balaa juróom ñee dikk ashababu qabla al-harami bi nga dee ndaw am kàttan na nga farlu ci jaamu yàlla bala ngay néew kàttan bala ngay màgget as-sihhatu qabla saqami bi nga amee wér na nga góorgóorlu farlu ci jaamu yàlla ndax nga am loo yóbbuloo ëllëg bala ngay tawat boo tawatee dootoo ko mën al-ghina qabla al-faqri bu fekkee ne am nga alal nga wut ci ngërëmal yàlla dimbali si jaam ñi def ci yoonu yàlla bala ngay ñàkk boo feesee amul jot na nga fab sa tànk bépp def ko ci jaamu yàlla bala ngay ñàkk jot ñett juróomeel bi mooy bi ngay dund nga góorgóorlu farlu ci jaamu yàlla balay dund ngay jeex nga dee ndax alquran nee na man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun képp ku wan gannaaw yàlla wan fàttaliku yàlla gannaaw wan turu yàlla gannaaw suñu borom nee na daanu la booleeg seytaane soo xam ne moom ngay lëkkool faw bu ko defee daf lay dëdduloo yoonu njub ba faw te da ngay jàpp ne yaa ngi ci njub ba keroog ngeen di dellu si ci man bu ko defee sa jëf ak seytaane soosu nga lëkkoo woon da nga naan leen aka neexoon ma sore yéen ñi penku sore soowu te fekk nii nag kon képp koo xam ne jëmuloo ci yàlla suñu borom dana la lëkkaleeg loo xam ne lii ci loola ngay jëm loo xam ne loola day nekk sa bànneex moom sa xol jaral la lu nekk la ñu jëm ci yàlla la leen yàlla jaral loola daf la koy jaral wala mu jaral la lu ko ëpp bu ko defee loolee mooy moom sa xol ba faw te daf lay tàggaleeg yàlla rek te doo ci xam dara ba keroog dee dikk bu keroog dee dikkee nga rëcc ko te
kooku fu mu toll day gën a sibadee sib gi mu sibdee sib na dajeeg yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu képp ku sib dajeeg yàlla yàlla sib na dajeeg yow ndax bépp waxtu woo xam ne dajeeg ak yàlla da ngay fekk lu mere la rek te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan misaal mandargay saa maanaam mandargay mujjug jamono te loolu lépp mu ngi ci diglu woon nit ñi nañu farlu te bañ a sàggal te ñu xam ne kat mbir mi lu tiis a tiis la te mbir mi kat laajul caaxaan te ko woyofal waru nga mbir yooyu bokkoon na ci liñ ndax masiix dajjal nag ñu kéemaane la woon ndax dajjal wala maa wu nee ñu du kenn dajjal mooy tekki imposteur maanaam fenkat loo xam ne lii day fen te fen ya muy fen daf ci nax nit ñi ba saa taxaw ñu defe ne ñu ngi ci dara fekk nekk ñu ci dara ñu alku dajjal moomu utteeloon na xalaatu yonent bi ak xolam ba daana ko faral di waxtaane di ci joxe ay misaal amoon na ku ñu wax Saaf ibnu Sayaad moomu benn xale lu yowat la woon si woon na ci jamono yonent bi même mooy dajjal Saaf ibnu Sayaad bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jégg na ko mu dem ca benn bis ànd ak Sidina Omar ak Sidina Abdullah ibnu Omar di ko wër ba fekk ko ci ay xaleel muy foof mu ngi war a am fukki at ak ñeent rek jëm fukki at ak juróom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxal ko gannaaw di ko yoot ba ak si moom dóor ko ci gannaaw mu dal ne bërit walbatiku yonent bi ne ko ndax seede nga ne man maa yonentu yàlla bi yónni ci jaam ñi mu seet ni ko seede naa ne yaay yonentu ummi yooni mooy arab yi mooy lettre yi ñu jàngul ndax arab yi ñoom musuñoo amut téere bu jógee asamaan bu ab yonent indi jàngul moo tax ñu tudd leen ummi yoona mu ne ko seede naa ne yaay yonentu maanaam arab yi dal ne ko waaw man itam ndax seede nga ne man it maa yonent laa mu ne ko gëm naa yàlla ak i yonentam ak i téeréem waaw yow sa mbir nan la lay dikkale mu ne ko am naa ñaari gaay yi ñu lay dikkal waxkatu dëgg ak fenkat mu ne ko dañ laa jaxase mbir yi nëbbal naa la dara li ma la nëbbal lu mu ne ko huwa dux ñi xabatu laka xabi an nëbbal naa la dara lan la mu ne ko huwa dux dux lu xale ci ak duxaan maanaam saxaar fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jàpp ci xelam fartaqib yawma taati samaa'u bi duxaanin mubiin fuglul ci sa xol bis ba asamaan si di saxaar di indi saxaar su biir si lëndëm Ibnu Sayaad ne ko saxaar mu ne ko ixsa falan ta'du tawrak perte nga doo wees mukk fi la yàlla yemale Safi Ibnu Sayaad yonent bi daal di koy won gannaaw Sidna Omar ne ko waaw teema rey ko yonent bi ne ko déet bu fekkee ne moom mooy dajjal yàlla xéeru la ci moom yow sant la nga rey ko bu fekkee ne du moom dara nga amul ci rey ko beneen bis mbirum Ibnu Sayaad di gën a foor di gën a yëkkatiku mu nit ku kéemaane di wax ay kéemtaan ak i xarbaax ak i kumpa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg benn bis dem ci taxe ji mu nekk jaare ko gannaaw dina bu ci tàndarma yi ànd ak ñenn ci saxaaba yi Ibnu Sayaad mu ngi tëdd ci wetu fi yaayam di togge bu muy def di wax loo xam ne kenn xamul kenn dégguñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi di ko yoot ba jub ko yaayam ne ko sànni ma mata boobu dawal mu daal di bërit jóg yonent bi ne wallahi law tarakathu la abaana bu ko bàyyi woon léegi mbiram leer Ibnu Sayaad yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi saxaaba yi wuute nañ ci Ibnu Sayaad ndax mooy Masiix Dajjal wala du moom wala bu fekkee ne dajjal la it benn dajjal la ci dajjal ji lay waaye du Masiix Dajjal bi tax di yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax am na ci saxaaba yi ko da nga nekk Abdullah ibn Umar daan nañ jiñ ci yàlla ne Ibnu Sayaad mooy dajjal benn bis Ibnu Sayaad mu nga ànd ak benn waay di dem Abdullah Umar dajeeg moom bët bee ngi réeréeréy ba tegu ci jëli ni ko waaw sa bët bi kañ la def nii mu ne ko xaw ma ko de xamuloo ko te mu nekk ci sa bopp mu ne ko su neexoon yàlla mu def ko ci sa yet woowu noonu mu daal di jékki-jékki fiiru ni mbaam di fiiroo mu xumb reglu boo xam ne Abdullah ibn Umar nee na ñi ma àndaloon nee ñu dóor naa ko yet bi ma amee woon ba mu damm waaye man yëguma ci dara loolu yëguma ko mu daal di jékki-jékki ne ba fees dell mbedd mi Abdullah ibn Umar ñëw di ko nettali Sayyidatuna Hafsa ñu bokk moom ndey ak baay doomu Sidna Umar ne ko génnal ci waa ji Ibnu Sayaad mi génnal ci moom dégg nga li yonent bi daan wax de
benn bis mu seet tuub léegi comme yawat la woon tuub na ko tudd yow benn bis mu jóge Makka ànd ak Sidna Abu Saïd al-Xudri mu dox ba sonn ñu noppalu ci benn garab mu seet ne waaw tey waay man daal nit ña ma lakkal dëgg fu ma jaar ñu naan ma dajjal man léeg-léeg sax sama xel def naan naa yóbbu ci garab ba ca kaw ma takk buum ci sama baat takk ko ci garab gi rek daal di pendre sama bopp dee fu ma jaar rek ñu ne ma te yéen saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku xadiisu yonent bi réer yéen xadiisu yonent bi réeru leen moom ne woon na dajjal yahud la te man tuub naa nee na dajjal du am doom man am naa doom nee na du dem Màkka du dem Madina te man maa ngi dëkk Madina maa ngi nii jëm Màkka waaye nag xam naa fu mu yendoo fu mu fanaan xam naa fu mu nekk de su ko yàlla na nga dee maa ngi seetuloo kenn xamul loo doon dajjal nag xam nañu ne ñu feer ci dajjal yi la bokk fenkat la woon xam ngeen ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp yonent bu mu doon dañoo xiroon ci lu gindi jaam ñi rëy lu lépp luy mën a réeral jaam ñi ndax ñu mel noonu di def ay kéemtaan ak di woote dara ñu mën a réeral ay nit lañu te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itte woo woon ne jubug xeetam wi ba bokk na ci nekk ci Sahih Bukhari Muslim ne am na bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci minbar bi jàlloog nit ñi di leen waar di waxtaan ba tisbaar jot mu wàcc ba mu julli tisbaar dellu si toogaat fa mu toogoon di wax ba takkusaan jot mu dem julli ci takkusaan dellu si waat nee na keroog bis boobu képp kuy ñëw ci kaw suuf di doomu aadama di woote dara lu mat fukki nit topp la wala lu ko gën a yées wax na la wax sa turu ndey ak sa turu baay ak fa nga dëkk waaye gannaaw ñoom ay arab lañu xamuñu turu ajam yi mënuñoo jàpp yooyu yëpp mënuñu koo jàpp waaye keroog xam le ne lépp lu fi xew ak képp ku fi woote te newuloo ci dëkk ba saa di taxaw keroog waxtaane na dajjal li mu wax ci masih dajjal bari na ba léegi fi mu toll ulama yi am na ñoo xam ne ci seen gis-gis masih dajjal ñëw na nan lañ gisee masih dajjal melo yi waxoon ci moom ne yëpp dañ ko yu ko yonent bi salaatu waxoon ci moom yëpp dañ ko taawil am na ñoo xam ne ñi nga xam ne yonent bi salaatu la neewoon na yahud lay doon teguñu ko lu dul yahud yi ak seen pexe ak kattan gi ñu am ak ni ñu bañ a diine ak seen plan yi ñu tëral fas yéene téye adduna ci seen loxo nee ñu dajjal bu keroogee ba yilif adduna bépp amee ci loxoom ajjanaam ak safaraam ku ko mooy mu dugal la ci safaraam ku ko topp mu dugal la ci ajjanaam ñaari malaaka lay àndal bu wootee ne moom mooy buuru dëgg bi nga xam ne amul benn buur bu dul moom nii malaaka ne fen nga nii malaaka ne wax nga dëgg dana wër mbooleem pàkk suuf yi fu dul Makka ak Madina ñeent guddi la fi am dana am bis boo xam ne day mat at tolloo na yàggaayu at am boo xam ne yàggaayu weer am boo xam ne yàggaayu semaine am boo xam ne yu ci des bis yi ci des ne bis yi rek lay toll ci yenn ulama wuy taawil ne yahud yi la yahud yi ñoom ñoo noonoo bët borom téere boo xam ne du ñoom jàpp ne ñoom ñooy Cheikh Abdoulaye Muxtaar le peuple élu de Dieu te loolu ñu woote dara du ci dëgg ci kaw loolu gëm nañ ne ñoo war a téye adduna bépp ndax ñoom ñoo jàpp nañ ne ñoo gën a ñor ci xel ñoo gën a wér ci kàttan ñoo ëpp njàmbaar ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a xereñ ñoo gën a mën a seetantal jëfandiku ñoo gën a mën a dugg ak a génn ñoo gën a mën a lal ay pexe ba mat ci seen i xalaat yu bari ñëpp yu ñu lalal pour fexeel doomu aadama ngir bëgg a téye adduna def ko lépp muy seen i moomeel réew bu ñu dem fexe ba assimilé ca ñooña bokk ca élite réew ma di politiciens yi gën a xóot bokk ca industriel yi gën a alale di gérants yi nga xam ne ñoo géré banque yëpp di def politique bokk ca professeurs yi nga xam ne ñoo gën a mën a jàngale bokk ci médecins yi bokk ci ñëpp ba nga xam ne ñooy formé congrès bi ñooy formé lépp li nga xam ne balay daray xew jaar ci ñoom ñu def ci conférence de sages de Sion ñu tëral seen yoon woo xam ne ci la ñuy jaar xeeb Hitler ni mu gisee woon te niroom ñoom gis mooy race germanique bi ñu gisee woon ne ñoom it rafet yi nga xam ne maanaam gën a la ak avantage yi ñi jàpp ne moo ni si ñoom moom la jàppoon waaye na mu xalaate woon plan ba mu tërale woon ñoom xeeb nañ ko ñu tëral teru maçonnisme les loges maçonniques tëral yenn ni xalaat yoo xam ne yu bari ci biir la fexe ba yàq sabab bi maanaam jeunesse bi dégg nga inventé ay sport
indi po yoo xam ne ni ñu koy bëggale nit ñi fexe lépp loo xam ne day tardeel ñeneen ñi di yàq jeunesse bi ñoom nag ñuy avancé ci la ñuy dox ba ñuy àgg fa nga xam ne buñ fa àggee nag doo sora déclaré seen bopp ñu ne nag ñooñu ñooy yahut yi ñu ne nag misaal bi yonente bi waxoon alayhi salaatu wasalaam ne bis boo xam ne day yàgg ne at bis bu yàgg ne weer bis bu yàgg ne semaine bis boo xam ne bis yi ci des yëpp mel na yenn bis yi ay étape dong la ci ñi nga xam ne noonu la adduna di doxee ak ñi nga xam ne noonu la science ak civilisation occidentale di avancé ci découverte yeeg invention yi ñi nga xam ne dana am diggante boo xam ne ni ñu koy doxee bu ñu ko seetee ni ko yeneen ni muy gën a yéexe loo xam ne ni daanañ ko ci daana dox téeméeri at ci bu xam-xam jigéen fii ba bu may àgg fii ñoom ñu dox ko ci weer wala ñu dox ko ci menn at ba bu ñu àgg mu dee ay étapes yoo xam ne découverte dañuy dem ba dootuñu mën a publier yëpp sax ba fi xam ne Amérique ci la gën a ñooñu daal di dem ba xalaat ne Yaajuuj ak Maajuuj bi nga xam ne ñoom la alxuraan di wax daal di ne Yaajuuj ñooy américains yi daal di indi ay tegtal yu bare bare yoo xam ne yëpp ci ñi ko yonente bi daan misaale ci teg ko américains yi daal di ne itam kon Maajuuj mooy européens yi loolu yëpp di ay yoo xam ne moom ci suñu bopp xamuñu ndax yawut yi ñooy dajjaal wala déet américains yi ñooy Yaajuuj boog wala européens yi ñooy Maajuuj wala déet mais gis nañu yàq-yàq yu bari yoo xam ne mu ngi ñu jógee ci ñoom te war nañoo jël sunu ay préparation ngir nu war cee mucc na nga xam ne bu dajjaal ñëwoon dajjaal nag dañu ne li tax ñu misaale ñaari malaayka yi ñi naan wax nga dëgg ñi naan fen nga ngir lëntal xeli nit ñi mooy malaayka mi naan fen nga ñi naan wax nga dëgg ki naan ko fen nga la naan wax nga dëgg bu ko defee ku dégg dafa ne dajjaal la naan wax nga dëgg mooy ci misaal buñ demee ci science savant yi scientiste yi nga xam ne dañoo calculer ne ñoom bépp problème bu am ci àdduna science mën na koo résoudre bu ñu ko mës a mënagul léegi daañu ko mës a mani nga xam ne moom lañu jëm xam ne amul lenn lënt muy des lënt moo xam ne nii lijjanti koogul tey dana lijjanti ko ji ndax xam-xam day màgg te day dem ba lijjanti mboolem lënt yi ci kaw suuf nangu nañ ne daanaka buñ seetee li ñu xamagun ci li ñu xamul li ñu xamagun du dara waaye ñu ngi séenu ne daañu dem ba ñu bari ñu mën ko yoo xam ne nit ki daf ko daan féetalee yàlla ne yàlla rek ko mën ñu gis doomu aadama di ko def daañu gis ne daañu dem ba neenu daañu mën a soppandiku ci yuuru doomu aadama sectionné ci benn partie boo xam ne luñ ko santati rek mu def ko mais daañu mën a dem ba nga xam ne dañuy sàkk mel ne yàpp léegi day dem ba mel ne carrière bu ñuy gas waxtu bu ñu gasee ba dindi ci liñ soxla bu ëllëgee mu màgg ba tolluwaat na mu tollu woon di fexe ba di bat boo xam ne dañuy rat muy màgg ñuy rat muy màgg di tat di fexe ba nga xam ne daañu mën a fexe nit koo xam ne kii jigéen gi du sukk jur ko dégg nga dañ koy juree neneen li ñu tuddee bébé éprouvette wax yoo nga xam ne ñëpp science daf koy wax te ñu bari yoo xam ne buñ ne dana am ñu dem ba mu am day ñu lëntal ci xol nit ñi ba nga xam ne ñu bari day dem ba mën na am seenu gëm ca wet gee daal di duggoon ndëm mu mel ne muy tël bis bi amoon ci ñaari malaayka yi kii naan wax nga dëgg kii naan fen nga ñu jàpp noonu misaali masi dajjal jàpp noonu misaali Yaajuuj ak Maajuuj bi bay ñu dëppoo lii ba jullit ñi daal di gis ne kon ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan waylun li sharrin qad iqtaraba waylun li ahlil arabi min sharrin qad iqtaraba mbugal tafkare ñeel na arab ñi wala jullit ñi ci ay woo xam ne bu di ñëw mais fépp ku dund da nga gis ci kéemtaan ñu séenoo ko yooyu le ñu ne kon bu yooyu yëpp amee gannaaw gis nañ ne sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu waxoon ne dana ñëw balay saa di taxaw ñu ci bari gis nañ leen ñu misaale woon essence gis nañ ko ni ñu ko tuddee woon sax zahabul aswad or noir moom la ko ñu ko def lu tuddee ñu misaale woon oto yi ñu misaale woon avion yi ñu misaale woon rajo yooyu yëpp ni ñu ko misaale woon nga xam ne ñu ci bari ba mu koy wax ñi xamuñu ko woon waaye bi loolu amee biñ ko seetee xam ne nii la doon wax gannaaw noonu ñu gisee woon yooyu leer na ne lépp lu mu wax daañu ko gis lépp lu alquran wax daañu ko gisi ñu borom xam-xam yi daal di amum tiit moom jóge ci yàqu-yàqu ba mu ngi jógee fa kattan gën a ëpp ak ku gën a séenoo nit gën a ñor gën a ñaw ba gën a mën a wattandiku yàqu-yàqu yooyu ñu séenu fa la jóge kon nan lañ koy war a mën a dékkoo bu ñu ñëwee jant bi dana fenke sow ñu ne déggewuñ ko lu dul ne la baaxoon nit ñi dañuy dem ba def ko muy la bon la xam ni dana ko rusa def la bonoon nit di ko caakaayoo wala di ko def lañ jublu ci jant bi dana fenke sow ñu gis ne yonente bi li mu waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne saa ngi gën a jege saa su taxaw li gën a jege nit ñi di gën a dëgg jublu adduna rek di gën a won gannaaw alaxira rek ba mu ne
da nga gis ci nit ñi koo xam ne genn wetam dana dee ba moom waaye genn wet gi ci des du tax mu jàjj mukk dellu si kon dara mënatu la delloo si nit ñi mu ne doomu aadama dana màggat te ñaari jikko lay màggataale du dañ ci ne mukk mooy xër ak mëbët bu bari doomu aadama day gannaaw dóoram dara jëm ko lu dul suuf day dem ba naan rabbil ji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu yàlla ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun day dem ba keroog mu ne ci naan suñu borom tee nga maa delloo adduna bu keroogee danaa jëfe leneen bu bokkul li ma daaw jëfe suñu borom ne kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama yi ñi dee ba nekk ca bàmmeel ya li ñu gënoon a xemmem buñ leen ne woon wax leen lu leen gënal dañ naan dellu adduna bu doon benn minute lay ngir nga mën faa gis jënn jëf bu baax duñu jëriñ mu ne xuliqa annaasu xunafaa faqtalathum shayatin ñu ma misaale woon xol ne amul wenn melo xalel amul wenn melo maanaam béréb bi mu nekk ak ñi muy nekkal ñoo koy def la mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi dañ leen a bind ñu nekk ci diinul xanif diine ji nga xam ne mooy diine naturel ji yàlla nangu waaye seytaane yi ñoo leen di yongaan ba jaaral leen yoon yu bëgg mu ne lawlaa anna shayaatina la yahumuuna ala quluubi bani aadama la nazaru ila malakuuti samaawaati wal ardi budul woon ne seytaane yi fii ci kaw xoli doomu aadama yi budul woon ñoom doomu aadama yi dañuy janloog malakut mooy pay suñu borom bu sell bi nee na kon dañuy janloog moom mu bari waaw bu amee ay laaj rek na lool mën nañ see sax fanaan waaye gannaaw am na xalaat nañu ay laaj te laaj sax xëy na léeg-léeg moo gën a neex bu fekkee ne ñuy laaj nañu lu am solo ndax exposé moom muy ñëw fexe lépp doo ko mën a àggale yëpp doo ko mën a leeral léeg-léeg mu bari boo xam ne da nga gaawantu waaye laaj yi fekkee ne boole nañ ko ci dana am solo ñu déglu ko rek jéem a tontu li nga ci xam ne mën nañ ko. yaa ngi amee kii waaw mën nga amee yëpp di wax par benn waaw mën nga amee yëpp di wax par benn ki ko bind tur bi waaw bëggoon nga ñaanal ko mu yewee ko waaw kan ci sall waaw yi tontu laaj sëñ Tambake ñaari bay bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ci Masaalikul Jinaan mu ne man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi koo xam ne jàng xam-xamu fiq jëfe ko te laaj moo tasawuf kookale faasiq la bu wóor xamal loolu mu ne wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu koo xam ne nag safaanu lii nga mooy dangaa jàng tasawuf xam ko jëfe ko te jànguloo fiq ila tazanduqin amalu sha'nahu mu ne mbiram ñu ko jàngal jëme ci zindiq ak faasiq nit ki nga xam ne fiqu na te tasawuful mooy faasiq ci tasawuf te fiquwul mooy sindiq mu ne nag dafa mel ne kon sindiq dafa gën a woyof faasiq te loolu kon mat naa leeral ndax ki nga xam ne dafa jàng fiq rek yem ci te jàngul tasawuf wala mu xam fiq jëfe ko taw weddi wa ci tasawuf faasiq rek lañ ko wax maanaam rek saay-saay boo xam ne duñ ko ne yéefar te ki nga xam ne nag dafa jàng tasawuf jëfe ko te wa ci fiq fële moom ñu tuddee ko zindiq daañu ko di firee kuy feeñal ak ñu ca kaw tey nëbbu kéefar maanaam koo xam ne kon yéefar nga mu ne loolu naka la mën a amee ki wàcc fiq na mu te xam tasawuf ni mu gën a woyefe kii wàcc tasawuf te yem ci fiq mu ne lan mooy firéem Sëñ Tuubaa daf ko wax ne axraja zal xukmu limaam Malik rahimahu wa radiya anhu Malik imaam Malik dafa ne woon wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa ki boole tasawuf ak fiq moom
mooy nit nga xam ne def na taxaqq moom la sëñ ci wax ne foofu la wax xale an ñu taba fiq mooy lan atte yi suñ boroom jaarale ci yonent bi teg ko jaam ñi mu di julli koor asaka aji ak jëpp atte boo xam ne bii sharia atte na ko waral ko jullit ko mooy xam-xamu fiq nañuy attee sëy ak pase nañuy attee koor dog ak lépp lu ñuy fasante ak jëfi jaamu nañ koy defee mooy fiq mu ne ci xam fiq boobu jëfe ko te laalul dara ci tasawuf faasiq rek la faasiq li tax ñu tuddee ko faasiq ndax du yéefar ndax nangu na dugg na ci lislaam ndax fiq mooy lislaam iman mooy tawxid ihsaan la deful maanaam jëf ji nam war a rafet ci biir sekkara ba moo ñëwul kon sharia ci boppam dootu dal ci kawam war koo rey wala mu war koo yedd ndax julli bu fekkee ne waxtu jot na nga fab ndox mu laab mën a laabal nga jàpp jublu penku sa yére laab bala place bi laab nga suturaal sa awra julli matal ko boo sëlmalee donte bi nga kabaree ba bi ngay sëlmal sa xel a ngi ci àdduna sa xel a ngi ci leneen itam sharia ci boppam du la ne mukk julli woo julli waatal nangu nañ sa julli ci ñoom ulama yi waaye lu tasawuf ñoo naan la julli dafa war a delloo sa xol ci yàlla danga war a teewlu sa borom ci mboolem phase boo xam ne phase julli la muy bi nga sujjóotee bi nga kàbbaree bi nga rukkoo bi ngay jàng alxuraan ak yëpp kon fiq ci boppam jëfi kaw yi rek la àtte kon ki nga xam ne jëf na jëfi kaw yi fiq mënatu ko ne yéefar nga tànn te ki nga xam ne nag nangu na tasawuf waaye jëfi fiq xamu ko wala nangu jëfiwu ko mooy julli boobu jaaralewu ko ci kaw li nga xam ne noonu la ko sharia jaarale doonte gëm na yàlla it kooku dañu naan yéefar la dafa wootee julli rek waaye yéefar la ndax weddina li yàlla santaane maanaam nekkul ci lislaam ndax buñ ne tawxid mooy iman lislaam mooy fiq tasawuf mooy ihsaan waa ji dafa fab fiq te mooy islam wa ci fële kooku lañ tuddee sindiq kon loolu moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne fiq nga te tasawufoo faasiq nga waaye képp koo xam ne def nga safaanu loolu sindiq nga ñaareelu laaj bi mooy laaj la ma tax aarif ak aalim aarif ak aalim nga bi daal téere bindee ko ci waaw aarif ak aalim dañoo wuute li leen wuute aarif aalim mooy ki nga xam ne jàng na alquran jàng sharaay xam lu ñu bind jàng fiq jàng tawxid di julli di woor yër téere yi gëm yàlla maandu ragal yàlla kooku mooy aalim xam-xam la am ak jëfe ko jaam la bu suñu borom fonk ndax dafa jub di jibal jaam ñi ndax dafa leen di yee di leen xamal li yàlla wax ak yonent bi li ñu digle ak li ñu tere aarif nag mooy ki xam yàlla aarif yeneen yoon la am li gën a bari ci jamono day nekk aalim ba noppi bu nekkee aalim ba noppi soobu yoonu tasawuf sànq ci biir conférence bi doon naa wax ne ahlu tasawuf seen principe mooy nit ñaari jaamu dafi daje maanaam ñaari élément la roo ak yaram wax ne roo mooy bérébu xam-xam ba mu duggagul ci yaram melo malaaka la amee ak xam ak bëgg yàlla ak jaamu ko ak bànneexoo leer yàlla mooy aw meloom aarif nit la koo xam ne ruuxam dafa not yaramam ba jox àtteb ruu bi mu jox ko yaram gi ñi nga xamee ne ñu ko kese ki nga xam ne day lekk lam bëgg bés di naan lam bëgg ba mandi di dox ay soxlaam di wax ak nit ñi di def ni nit ñi def noonu la ruuxa la ko yaramam ëppee doole ba tëj ko kaso ba du xam dara ci malakoot du xam dara ci ëllëg noonu la aarif bi nekk safaanam nga xam ne ruuxam dafa gën a am kàttan ndax daf koo gën a dimbali gën a sot yaram wi gën a leer ba di mën a nekk réceptacle ci leeru yàlla di ca dugg
leeru yàlla dañu wax ne xol bu setee ba set ba amatul benn gàkk dafa mel ne seetu lawhul mahfuz mooy alluwa ji nga xam ne ci la suñu borom bind ci la def lépp luy am ba ba saa di taxaw dafa mel ne seetu xam ngeen ñaari seetu buñ leen jàkkaarloo suwar yi nekk ci bi maanaam image yi nekk seetu bi day feeñ ci seetu bi xol nag gannaaw bu setee ba set ci jaamu yàlla ak ragal yàlla ak turu yàlla ak wéet day am ne meloo seetu woowu waaye ba tey attache terrestre yi moo koy xëcc jëmee ci àdduna ba di ko jox ay lëndëm waaye attache yooyu waxtu wu woyafee wu doyadee ngir nelaw nga xam ne déggatul gisatul yi ko xëcc jëmee ci àdduna yëpp néew na doole xol bi day épanouir day ñiitu si maanaam secret xol bi day ubbiku mu def mel ne seetu moom it seetu boobu jàlloog seetu lawhul mahfuz bu ko defee image yi ca nekk rafalati ci xol bi mu di ko gis suufi yoon yi dañuy dem ba waxtu woo xamee ne jaamu nañ suñu borom def jihaadu nafsi ba àgg ci foo xam ne bu ñu wéetee dañuy takk seen i bët di tudd yàlla di sikkar fàtte àdduna duñu dégloo ci dara nekk si béréb boo xam ne duñu dégg dara du leen di mën a dégloo ci àdduna duñu wax ak kenn di sikkar bu yàggee baat bi nga xam ne moom la ñuy wax day mujj seen lamiñ mel ne mooy dawal boppam dootuñu ko yëg mujj day mel ne maanaam rek moo taxaw ci seen xel mel ne ba mu xam ne day mel ne dañuy jànloog maanaam ba mu yàgg day dal di jekki-jekki fatku gi ñëw maanaam al malakut dal di ubbiku dootuñu gisati ci mbiri adduna dara waaye mbiri malakut lépp la ñuy jànlool dañuy jànloog lawhul mahfuz di ko liir di jànloog ruux yi lan biyaay yi ak awliyaa yi ak malaayika yi di jànloog arasa kursi yi di jànloog yooyu yëpp aarif billahi noonu la wuuteeg ki nga xam ne mooy aalim rek loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wala aarif fawqa maa yaqulu aalim mooy ki nga xam ne jàng na wax yonent bi ak wax yàlla ba xam ko bu koy wax nag na ko yàlla xamee ak na ko yonent boo xamee du ko ni xamee moo tax ñu ne la aggul fa mu waxee aalim aggul fa mu waxee wax yàlla lay nettali ak wax yonent bi ak waxi beneen aarif boo xam ne moom aggul fa loola nekk xam ko rek la ci am jàng ko mën leen koo nettali aarif nag la mu gis lépp mënu koo wax lii sañu koo wax lii ñemewu koo wax lii mënu koo wax moo tax ñu ne al aarif fawqa maa yaqul moom kawee na fa muy waxee bu am solo na wax jeex na laaj bi borom xam naa dafa yër tuuti ci tasawuf dafa yër aslëf ci tasawuf wala yër ne ko boobu bu baax ndax al fanaaw lay laaj fanaaw maqaama la mu ne nan la mel ak kan moo cay àgg ak ki ca àgg lan moo di aw meloom nag nan lay def ba àgg ca maanaam al fanaaw baat bi ci bopp mi ngi tekki ak jeex ci yàlla nan la nit di jeexe ci yàlla du dikkee ci fànnu tasawuf mu tasawifoone yi dañoo tëral seen terminologie bopp maanaam seeni mustalahaat ay baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee seen njëg li nga xamee ne ñu xaat yi maanaam ñi nga xam ne dañoo def seen spécialité ci grammaire ñu ngi tuddee ay sujet complément direct indirect yooyu la ak adverbe ñooñu itam seen fànn boobu nga xam ne mooy tasawuf noonu la ñu sàkk seen terminologie bopp ñu sàkk yoon woo xam ne ci la nit ki soobu ba muy àgg yoon woowu Sëñ Tuubaa misaal na ko ci xoqal bu kaaw traduire nañ ko niñ traduire Masaalikul Jinaan boole leen ñoom ñaar képp ku ci jàng français bu baax boo ko gisee da nga gis li ci Sëñ Tuubaa wax yoon woowu dañ ko jàppe ni kuy tukki ñu seet ñi war ci kuy tukki yëpp ya muy war a am ñu seet comme kiy tukki jëm ci yàlla yi muy war a am yëpp ñi nga xam ne moom la aajowoo fu mu jaar nag ca jaar yooyu nag moom la ñu tuddee ay maqaama léegi boo dee tukki dëkk ba nga jëm sori léeg-léeg nga am dëkk boo xam ne da nga ca yendu ak dëkk boo xam ne da nga ca fanaan ak dëkk boo xam ne da nga fay romb yooyu la ñu tuddee ay maqaama moo di ay station yooyu nag ci ahlu tasawuf
suñ tàmbalee nekk mubtadi ba bañ àgg ci tamkiin ba ñu àgg ci tamkiin nga xam ne fa la maqaama yi jeexee ay maqaamaat la maqaama yi fanaaw ci boppam pour ñu misaal ko fanaaw bu ñu ko bëggee misaal wax nañu ne nit yi tasawuf ci bu soobee yoonu tasawuf am na lu ko tasawuf sant mooy bàyyi lépp luy àdduna bàyyee aada léegi mu ngi xiifal boppam ci koor xiifal gi muy xiifal boppam day lottal jëmm ji nga xam ne mooy yaram li ngir di dimbali roo gi lottal boobu mu koy lottal ci néewal lekkam néewal nelawam néewal jaxasoo nit ñi bari tudd yàlla bari beru bari xalaat maanaam di wéet di xalaat yàlla bu saxee ci loolu war naa am ku koy wommat ki koy wommat moo koy def muraqaba maanaam moo koy suivre ñi nga xam ne médecin bi noonu lay suivre malade bi bis bu ko yokkuloo ni muy sikkar mu yokk ko bis bu ko wàññiloo mu wàññi bis bu ko noppaluloo mu noppalu bis bu ko santee jëf ndax day jànloog xol bi xam yan ayib a ci nekk bu fekkee ne kii réew ko yàqal am na jëf bu ñu koy sant yoo xam ne mooy dindi rëy bu fekkente ne kii tayeel la am na jëf bu ñu koy sant yoo xam ne bu ko defee mooy dindi tayeel bu fekkee ne bëgg adduna la am na jëf bu ñu koy sant yoo xam ne mooy dindi ci moom bëgg adduna bi bu fekkente ne kii añaane na ci moom am na lu mu koy def loo xam ne bu yàggee mooy dindi añaan nga lépp jëpp jàngoro joo xam ne jàngoro xol la bu doomu aadama di amee ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi buy tarbiyee nit ki àgg na ci xam-xamam bu ko nee jàkk rek fu mu dolli koo dana ko xam fu mu wàññi koo dana ko xam jàngoro ji ne ci moom dana ko xam dana xam la koy dindi bu ko defee daf ko koy sant mu def ko moom murid boobu maanaam taalibe boobu nekk ci yoon tasawuf nekk ak sëriñ boobu mu di ko teqantal day dem di dem ba nga xam ne xam nga am na lu ñu tuddee alxalwatu ak aljalwa dafay am jamono yoo xam ne daf koy sant wéet la ñu tuddee alxalwa wéet mooy ngéewal ay relation mag nit ñi mooy rompre itam ay attache terrestre am moo koy taxa itam def am familiarité ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala ndax dañuy wax jekkeyaaleeg yàlla mooy lan mooy muraqaba mooy di ko fuglu ba mel ne yaa ngi jàndoog moom loolu la ay séance la ci am yu yàgg yoo xam ne yu bari da nga koy wéet te doo wax ak doomu aadama doo gis doomu aadama da ngay nekk ci koo xam ne fii yow rek a fay nekk tudd yàlla gi ngay tudd saxoo ko dañu wax ne ci ihya ulum diine sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan wa qaala fi l-ihyaa fi tadwiini inna nihaayata sinaari diini fi haadihi dunya xusuulul maarifa wal unsu dikran bi ilaahi faarifa mu ne bayat meññetu diine ci adduna ji ci doomu aadama mooy xusuulul maarifa di xam yàlla ak wétlikoo ko mu ne xam yàlla ci yàgg koo xalaat yàgg wét di xalaat nga koy amee wétlikoo yàlla itam ci yàgg tudd yàlla maanaam sikkar nga koy amee nit ki bu fekkee ne nekk na ci yooyu ba nga xam ne tàmm na ko ba tàmm ko ba nga xam ne dootu nam toog ak nit ñi dootu nam lekk ba suur dootu nam nelaw ba màndi yenn yu bari it nga xam ne léegi aada jooju dañ na ci moom ñu tuddee xarqul aada bi tarkil aada maanaam pour nga mën a xar baax faw nga bàyyi aada xar baax ci bàyyi baax da ngay bàyyi baax li nit ñi baaxoo da nga koy bàyyi di def wut beneen baax moo tax ñu ne balay kenn àgg foofu day judduwaat mooy léegi da ngay judd beneen judd mooy yaa ngi dund yeneen façon dundin di jëfe yeneen façon jëfin am yeneen i àndaale am yeneen i wétliko waay yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nga amoon yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nit ñi amee loolu boo ci demee da ngay dem ba nga xam ne da nga mujj dara dootu la sax bu dul yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na waxtu woo xam ne amul dara lu ma ca mën a xajoo lu dul yàlla nit ki day dem ba dootu xajoo dara lu dul yàlla foofu nag am na ñetti étape yoo xam ne mooy yi gën a gàtt buñ ko misaalee mooy aynul yaqin ilmul yaqin xaqul yaqin ilmul yaqin ci misaal moom lañ njëkk a jaar ilmul yaqin ci misaal mooy mu mel ne tey nit ki wax nañ ko suukar ne ko lu weex la lu mel ne daj lay doon dafa neex ci gëniñ boo ko defee ci ndox mu seey ba wax la ne lay suukar yëpp ba mu daj nga xamee ko noonu waaye mosu la gis suukar kooku mooy ilmul yaqin wala ñu ne la safara dafay leer da ngay indi lu mel ne ban moom lay tàkkal waxtu ñu gisatul lu mu taal day fay dafa tàng nii la mel ba nga xam ne xam nga ay melam yëpp waaye gisuloo ko
kooku mooy aynul yaqin aynul yaqin boo ci àggee mooy léegi suukar si la doon wax dem nga ba gis ko mos nga ko ba mu saf la nga xool ko gis nga dafa weex nga lamb ko gis ni mu dëgëre mooy safar woowu dem nga ba tiim ko gis ni mu leere nga laal ko sa loxo mu lakk la nga xam ni mu mel kooku mooy xaqul yaqin da nga weesu foofu da nga dem ba ci kooku mooy aynul yaqin xaqul yaqin boo ci àggee mu mel na tey ci safara wi dañ laa fab sànni ci ceeb bi safara wi tàkk safara féetale ko féetale suuf féetale ndeyjoor féetale càmmoñ féetale kanam féetale gannaaw foo lamb doo daj lu safara foo xool doo gis lu safara wala ñu sànni li ci géej gi ndox mi féetale rek bu nekk foo xool doo gis lu ndox loo lamb doo daj lu ndox kooku mooy fanaaw ki nga xam ne dem na ba gisatu lu mu nekk gisatu dara nga xam ne ni ci nuur ci géej gi lu mu ci labee nga xam ne boo ko laajoon loo daj mu ne la ndox loo xam mu ne la ndox lu ne ci sa kaw mu ne la ndox lu la téye mu ne la ndox ana lu dox te diggan ñi nga ne ndox dootoo gis dara lu ndox mooy fanaaw mooy ki nga xam ne àgg na ci bu mosatee suukar du saf dara bu mosatee kaari du saf dara bu sobee loxoom teg ko ci safara du ko lakk bu mu gisat doot yëgati dara kooku mooy àgg ci fanaaw bu yàggee ci fanaaw boobu nag am na beneen naqaam boo xam ne moo ko féete kaw bu weesoo fanaaw mooy bu yàggee ci fanaaw bi yàgg ci ba nga xam ne nit ki dafa miir ndox mi ba mel ne jën léegi nga xam ne nekk gi mu nekk ci biir ndox mi du tax muy fëppati du tax mu tëlee noyyi du ko indil benn coono du ko indil ak gêné du ko rey da nga xam ne bu génnee ndox mi sax dal di am ci dina duutu bëgg bu ñu dellu ci ndox mi kooku mooy tamkin moo nekk ca gannaaw fanaaw tamkin nag fekk mu ngi amee ci mushahada mooy feeñ boo xam ne yàlla dafa koo feeñe sa sens yëpp ba sa sens yëpp gisandoo ko ba sa karaw yi bopp yi ak sa karaw yi yaram yëpp mooy déggandoo li ñuy wax gisandoo ko yëgandoo lépp ba nga xam ne àttina too ko nga àgg nga dem ci fanaaw boo demee ba tàmm ko ba miin ko ba familiarité moom ba nga xam ne dugal génn ak dara li def gis ñu misaale ko zalixa mooy bi nga xam ne yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam dañ ko jàppoon te jaay ko jaam Aziz ministre jënd ko te soxna Aziz ba maanaam jabari ministre ba doon ko jéem a sàkk noonu bi nga xam ne dañ koo jàpp yóbbu Yuusuf ci kaso bi te fekk bi ñu ko daatal yóbbu nit ñi di ko mbamb ñu bëgg wan nañ ne Yuusuf ñu mu féemaane ñi nga xam ne ñoomee mbamb bu ñu gisoon ñi ma ko gisee daañu def lu raw li leen mu daal di invité jigéen ñëpp ci dëkk bi bu ñu leen invité daal di leen reyal ay nag daal di nag fees indi leen yàpp yi ñu war a dagg te togg ak yooyu ñu jekk ba nga xam ne ñi ngi toll ci diggante bi nga xam ne ñi ngi préparé togg yi bu génnee yoon ci yàlla Yuusuf bu ñu génnee bu ñu ko gisee rek di ko xool mu ne an xamatuñu li ñuy def ba dagg seen loxo yëpp ñoom ñëpp ku ci nekk dagg sa loxo mu daal ñu wan leen ne lii ngeen ma doon critiqué ñu ne nag moom Zalixa ci boppam moom gis na Yuusuf ba nekk ci tamkin maanaam ba familiarisé ba tàmm ko ba nga xam ne yàqalatu ko dara teew ñu ngi observé ñi ci def mais ñi nga xam ne ñu ngi koy soog a gis nga xam ne gis nañ ko ba fàtte nañ seen bopp fàtte nañ dagg-dagg yi ñi ngi dagg seen loxo ñooñu ñoo toll ci maanaam misaalum fanaaw nga xam ne fanaaw kon mooy ki nga xam ne dem na ba yëgatul dara mu ngi toll ci tawat te wéragul déegu mu ngi nekk diggante dund ak dee moo tax ñu ne aarif laa yemut fiihaa wala yaxyaa daf na nekk dundul déewul nga xam ne dem na ba tàmm loolu ba dellu si yemam nit ñi tepp di yëg li nit ñi di xam li nit ñi xam di wax ak nit ñi mel li nit ñi mel te li ci biiram li ci biiram familiarité nag yàlla bu nga xam ne waxtu mu ko neexee di dem waxtu mu ko neexee wax moom déeyaaleen moom waxtu mu ko neexee dem ci malakot bu waxtu mu ko neexee dellu si ci ñun kooku mooy ki toll ci tamkiin mooy li xam salmin ak Lang tayo dito ini. Dokter lagi. Benen. laaj bu kéemaane la sëñ Tuuba nan lay yare ñu topp ci moom ci yoon nan di jaarlee ci yoonu njub waaw laaj la boo xam ne mu mel ne géej gi océan nga bëgg koo tànq wund wu nekk am na na muy tojee bopp jënax ne ñëw
kenn bokkaliwul ak sa morom la Cheikh Ahmadou Bamba kaamil la dañu ne al kaamilu man laa yutfi'u nuuru maarifatihi noora wari'ihi kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam sañ-sañ bi mu am du tax loolu néewal doole ak sàmmoom ak jaaram gi mu jaar ci sharia ak jaar gi mu jaar ci yoon Cheikh Ahmadou Bamba dafa matale aw defina mat ni sëñ Maxtaar Njaay doon waxee léegi xam le na ne képp ku ànd ak moom digal na la nga xam lu say farata ak say sunna te di ko jëfi wane ne moom itam ci boppam warlu na ne dana taalif ay téere yoo xam ne loolu lépp lu ngeen aajo woo xam war koo jëfee dana ko ca def teewul amoon na ay kuréel sàkkoon na ñoo xam ne ñii dañu daan jàngale alquran dañu nekk sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñoo xam ne dañ daan jàngale xam-xam ni ki sëñ Ibra Faati sàkk itam ay daara yoo xam ne ñuy tërbiyewu di takk der la ci yum mi seet ñi mu jaarale ci yoon ñëpp jaarale leen ci wenn yoon woo xam ne ñëpp a ko bokk déedéet Imaamul Xasaali yi nee na ni mu la leere ne benn docteur bu fukki malaat ñëwoon ci moom di faju mu seet ñoom ñëpp ñu bokk benn feebar mu boole leen benn paj ñii daañu wér ñii duñu wér ñii seen tawat dana yokku ndax bokk gi ñu bokk jenn jàngoro teewul war na seet seeni âge seet seeni deret seet ku ci amee tàngat ak ku ci amee sedd seet ku ci nekk ak sa tempérament seet ku ci bari mën a lekk trop ak ku bariwul lekk ku néew doole ku am doole yooyu yëpp war na ko seet rawatina nag bu seeni jàngoro bokkul te taalibe yi bokkuñu ay jàngoro yi du jeex la ñu amee kenn ku ci nekk ak nam la faje mooy na nga xam ne noonu la war a faje waxoon na ne aarif bu nekk wala wali bu nekk suñu boroom dafa tànn ñam lay booleel ca azal daana wax ci conférence ndax lenn lu ci nekk ñenn ñi nga xam ne am nañu garaat booba wala bu ko ëpp te waxuñu koy bu amee kenn ci ñoom ku ko wax waxaale na ñëpp foofu limaamu Sahl ibn Abdullahi Tustari nee na mu ngi fàttaliku keroog yow ma alastu ba suñu borom bindee roo yi te bindagul jaam ñi te tën aadama te ne leen alastu bi rabbikum nee na bis boobu mi ngi koy fàttaliku bu leer nee na keroog la ko suñu borom xamal ay taalibeem bis booba la tàmbali di leen nemmiku di leen tërbiya ñuy wàcc ci seeni maam ba ma ñuy ñëw ci seen ndey ba ma ñuy ñëw ci àdduna Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom xamal ne ko ñi aju si moom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa kër kenn ku ci nekk ba saa di taxaw xam ne sa turu ndey ak sa turu baay ñooñu le li Cheikh Ahmadou Bamba waxuñu ko ndax jàngal wa innahu la kitaabun azizun xasida googu boo ko jàngee da nga gis ne moom dafa am loo xam ne ñëpp la ko boole képp ku aju ci moom te mu nangu teg aju ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo ab dox jëm ndax ñu ñëw dañoo bari ñii àjjana rek la ñu wut si xëy na suñu borom sampaloon na leen ab jët ca safara te ca lañ naroon a jëm bu dul woon moom duñ dem àjjana ni ñu ko waxee ak ñoo xam ne ba leen suñu borom bindee àjjana taxoon waaye dañuy wut ay maqaama ci yàlla moo leen ko indi ak ñoo xam ne suñu borom ba mu leen bindee la leen matal mu xam ne benn jaam lay indi ci àdduna boole lépp ci moom ba mu jógee mu toog a indi keneen moo leen fa indi kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa la mu jëflanteeg yow mooy la mu war a jëflanteeg yow boo ci xam ne kii ndax moom ba mu waxee ne képp bi kulli man bi ta'allaqa najaa min qadri dunya aw fi yawmin najaa la waxoon loo xam ne lii dafa maasale boobu moo di texe gi moom dafa wax ne ñëpp képp bu aju ci moom rek bokk nga ca dugg nga ca biir wax na ko ba tàyyi waxin yu bëree bëri bi mu waxee ne zimaamul wara aqli la dallaahi fi yadi wa maa rumtuhu min maalikin qaada bil hani gannaaw suñu borom teg na notu bi yëpp ci sama loxo te lépp lu ma sàkku ci moom mu jàppandi la mu njëkk a sàkku ci moom ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu njëkk a sàkku ci boromam mu yërëm xeetam wi noonu la Sëñ Tuubaa njëkk a sàkkoo ci suñu borom tabaraka wa taala mu yërëm taalibe yi gannaaw loolu koo ci xam ne kii da ngay ñëw
te yow seet na sa jàngoro yalwaan mooy toroxlu moo lay settal ba nga set ndax réy na ci yow wala keddo loola la lay sant képp koo ci xam ne kii liggéey moo mën a faxas li nekk ci yow daf lay liggéeyloo koo ci xam ne nag dafa xam ne yow mii nit tasawuf nga nit maanaam nit yàlla nga wali am wilaaya nga amee day seet la nga xam ne moo doon tam ñag mu ñàggi ko teg la ca yoon wa nga jaar kon kenn ku ci nag nam jëflante yow du bokk ak nam jëflante ka ca def loolu moo tax ñu ne ñi nga xamee ne noonu la baree taalibe yi noonu la seen mbir wuutee noonu la maanaam façon yi mu amee maanaam jëf yi muy jëfee texee yi muy texee li mu am maanaam xeeti yoon yi muy jaarale xeeti yoon yi noonu la ñu baree ni nga xam ne noonu la taalibe baree noonu la baree ba taalibe bi ci nekk yoon woom la jaarale mën naa wuuteeg ba nga xam ne ci la jaaree sa morom te yoon ya du jeex te bu ñeneen ñëwoon itam ndax yoon wu mu jaarale nit ñi bokk rek ñu mu jaarale jinne yi ndax nee na bi yeta àllaqa lazina aslamu min jinni asri doona man dañuy sunu yoon wu mu jaarale jinne yi bokk rek mu jaarale nit ñi waxtaanee gëmu yonent bi sallallahu taala wa sallam waxtaanee gëmu sidna Abubakar Siddiq waxtaanee gëmu awliyaa yi wax ne as-siddiqiyatul uzma mooy maqaam bi nga xam ne ci ngëm moo nekk diggante maanaam digganteem ak nubuwwatu tashriix maqaam fard rek fa nekk fard maqaam la boo xam ne fay nubuwwa taxaw maanaam fag yonent taxaw la taxaw waaye kenn yónnuwu ko ci jaam ñi ngir ngànt wala ngir sabab benn ngir Muhammad gis na ko alayhi salaatu wasalaam as-siddiqiyatul uzma ci boppam as-siddiqiya rek maqaama bu kawe la ndax dañu ne boo tombee tomb bi mooy iman ngërë di wërale ko rëdd yi ko wër mooy salaax ngërë di wëralee rëdd woowu moo tudd wilaaya ngërë di wërale ko mooy siddiqiya boo rëdd di wërale ko mooy nubuwa moo di yonent xam ne kon gëmu wilaaya fa mu yem yonent rek fa tàmbalee moo foofu la yonent tàmbalee ndax yonent dafa bokk ak waliyu bi wilaaya gi ba noppi nag am nubuwa boole ci risaala foofu la seen farq seen wuute dale bu fekkee ne da nga bëgg misaal ci àdduna ci lu mu jëfee boo seetee siira si Ahmadou Bamba da nga gis ci jaar-jaaram ne li ñuy wax siddiqiya mooy ngëm goo xam ne dara mënu koo féete xàmmewoo lu neex ak lu naqari te adduna bépp buñ daje woon di la fexeel moom adduna bépp buñ daje woon di fexeelu la neex nga yemale képp ñu bàyyi la yow dong ak adduna bépp ànd ak yow wër la nga yemale képp doo leen xàmmee ngëm siddiq ak ngëmug yonent bu fekkoon ne ci misaal dañ koo rey lakk ko rukk ko ba mu nooy ñu jëri doom ba ku am basira da nga dégg mu naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax seen ngëm dafa jaxasoo seen yàpp ak seen deret ak seen yàq dara mënu koo tàggalee ñoom foofu la ngëm mën a yem kon xaayati imaan yi mooy imaanu Ahmadou Bamba ndax maqaam jéggi yëpp tànn na ci Abdullahi ak xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag la mën a yem kenn dara mënu koo weesu gannaaw mujj maanaam mooy misaalu ba mu demee ci géej gi ba ak bu mujjee ci yéen xam nga shahid naa bi karam suñu borom nangu na ko te lépp ku koy jàng loolu ci jublu rek da nga ko ci am te ak texe ku ci sax la di ko tàmbalee nag ca at mooma am shahid naa bi karam lépp fiy jóge suñu borom wàcce na ko ci liggéey xalaatu tuyaa bay jàng xasida yooyu ndax wax na ne xasida faana ilaahi googu rek taxaw na taxawaayu xare yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xare yëpp nga ànd ak moom gannaaw bu fi jóge képp ku xare ci yoonu lislaam nga ànd ak moom taxaw na taxaw ak mboolem jaamu ci jaamu yàlla yëpp taxaw na taxawaayam ci tuyaab kon xasida yëpp mu doy waar la ñoo gën a doy waar yëpp loolu moo tax mu ne borom jox na ko barkab alxuraan ak barkab xam-xam yëpp
dugal ko ci njàngale mi muy jàngale te mooy xasida yi. nee na ila tawali fi yaqulullahu asrara la ilaha illa boo ci la ilaha illallah xel lu koo xalaat bare na ko ko liggéey ba texe ci texeel ci ay jaay te aguloo ci def tekk ba dëgg nee na nag moo di baat boobu muy la ilaha illallah xam ne mooy gën ci lépp lu bawoo ci làmmiñ lépp lu doomu aadama wax mooy ci gën a màgg nee na suñu borom xam na ko lépp ci samay daal xasida yi إلى تواريخ يقول الله أسرار لا إله إلا نزل عدي وليس مني ينفع وإنني به يحمره نعم suñu borom nag ci na loolu jox ma ko te du ko nangu du ko jëlee ci man mu ba mu ci sama ngoon lay nekk te nee na suñu borom jox na may kaaraange boo xam ne damay aar ku làkk ci man ba benn mbugal wala dara du ñaaw jëm ci yow te man may buur waay nee na loolu nag ngëneelal yàlla loo xam ne suñu borom daf koy jox di ko soob te man maa ko soob mu jox ma ko moom moo dem ak jéem mu wooteel ci jébbalu ci yow ndax ki nga xam ne suñu borom ko sant ne ko mu wal jaar ci jébbalu ci yow yaay buntu texe bi nga xam ne boo lëbbee sa bopp bu keroogee ñu waroon a texe ci yow dafa laayam ñoom te kon daañu la yey nit bu fekkente ne xam-xamam dafa bari moo am wilaaya ak fu nekk te ak bul ci am ndigalam woo nit ñi jébbalu ci yow ñu féetee yow ak bu doon jiit ci suñu borom xamal la ne la am nga képp ku la topp ëllëg am nga añam boo ko añale bépp jàpp boo gàllankoor ba wutiwul loolu feneen bu keroogee da ngeen lay wax te dana la yëy ndax lépp loo xam ne lii gor kenn moomul kenn jënd ko aw ñaxam la mu jox la ko ngir lépp te loolee tax mu jox la ko nekkul ci yow riba nga lekk te keroog yombal xiyaam da nga ko delloo te bu keroogee da nga ko boole baraxte yoo xam ne dana ci àdduna jël ko ndax waxuma la ak ci foofu waaye ak ci martaba bi li ñuy wax cheikh sax cheikh bari na ñuy cheikh am dañu de cheikh rek maanaam am na ñu gërëm léegi mën nañu ku war a defal dara sëriñ bi ñu la nga defal li nga mën a defal ko ci jiw boole la moom topp ci moom waaye cheikh foofu martaba la boo xam ne bu naqaree àgg la taxul sax ba tey moom it mu àgg ca loola waaye cheikh rek charte yi ñu ci wax yu bëri kéemaan la daa nee ku toog ci garab ak lu garab ga mën a toll xamuloo xob ya buñ la ko wooyee nga wuyoo ko it doonuloo ko boo xamul na reen ya toll buñ la ko wooyee nga wuyoo ko it doonuloo ko boo mënul la àtte ak foo toll jën yee xeej ci ngay xeet ci géej boobu mënul la àtte foo toll ak foo mën a toll buñ la wooyee seex nga wuyoo ko it doonuloo ko te gannaaw jaam bu nekk da nga toll juróomi béréb yoo xam ne doo xalaatati doo xalaat dara lu dul sa bopp da nga defee ne yàlla yow dong nga la bindoon ndax enquête buñ lay enquête ba lu toll ne bën bërëbu te lu toll ne dara du def buñ la baal dara bu fekkee ne buñ nga caa boole xam ni beneen jaam boo xam ne jëflante woon ak yow loo xam ne nii la taxaw mu di ko jëflante yow nekkul ci yow benn bu dee rafet njort a tax wala xam-xam bu bëree tax wala ak juba tax lu ci mën doon ak kuréel bu xewoogee tax ku daan wax naan yomal xeex jàpp ci téere ba dana bëri ndax am fay jafe na lu jafe kon nag mooy li nga wax ne ab taalibe du alal ñëpp ko def alal xamuloo lu diggante taalibe ak sëriñ ab yan la bu diis dina bu fekkee ne mën na ko ba borom xamante ko boobu moom lu ko leer la suñ tubaab wax na ci foofu si waxtaan bu ginnaaw ñuy wax ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yi zahir rek ci nga xam ne amee na meloy sëriñ lu yàgg-yàgg ci ñëw ci moom ci dem lay male képp li ko itteel mooy kii na aajoom faju na juróom ci rek waaye su fekkonte ne daf koo war wala mu jébul ci moom xaj wala mu tooñ ko it li ko itteel na jub ak mu ko mën a amee bu fekkee ne jub yàlla jubali na mbiram te mu jaaree ko ci keneen ku dul moom it na mu ko doon neexe bu jaaree woon ci loxoon noonu lay mel ñoom moom lay yemale képp kon nag yomal xalaat mbir mu diis la moo tax xalaat la gannaaw nit ki ci boppam ak foo farloo mën a àgg ak ku ragal yàlla mën a àgg xanaa yooyu ñu waxoon dana ci jaar bu fekkente ne boole na ci nga yóbbaale keneen bu keroogee ba ba daal mën na la maa la fi koy xëy bu na dana bari ñoo xam ne aaya ji dana dëpp ci seen kaw bu keroogee ndax yàlla bindul dara mu neen te su mu tàgganale ñàkku gor soo jënd jënduloo ko ci loo xam ne de ngir yàlla tax na fekk la mu jot yow ñëpp ne ca bu fekkee nag mbooloo bu bari yow jàpp nga ko ne léegi alal la nga fexe ba dajale ay mbooloo ñu topp ci yow
nga di leen liggéeyloo di lekk seen ñaq te sësuloo ci ku tax ku ko mën yow ci sa bopp mënuloo ko wala da nga koo wujje wala loo ko mën a def daa jàpp seen xàq ci yow xaw ma dana ca xaj xaw ma du ca xaj waaye yomal xiyaam képp koo ameel xaq bu sa tuyaaba mateewul xaq jën ko amee ñu njëkk di ko jox ko daañu fab ci bàkkaaram lu toll ne li nga xam ne moom nga ko ameel def la ko moom nag dafa bëgg a xamle ne ñaa ji ci moom njaayante la jaayante suñu borom boo xam ne suñu borom jënd na ko te dootu ko xaj mukk xamal na ko ne képp koo xam ne kii ànd nga ak yow baal naa ko te aji texe lay doon ëllëg te du gis loo fii di ko gis ëllëg loolu moo tax mu ne faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yahwa bil ilah bépp murid boo xam ne suñu borom womat na ko ba mu aju ci man suñu borom defal na ko texe te suñu borom cëral na ko cër bu mag cërub leer faaza muridun lam yamal na min nii bi maa bii yaxul bu xayra man bépp murid boo xam ne bëgg na ma ba du yokk ci man mu jaral naa ko lu nekk kooku yàlla yéene texe la ak texe lañ ko defal ndax di ko fàttaliku rek dana dundal xol te dana jegeel nit yàlla te dina ko soreel safara dina ko sor gépp ay te waxuma la gis ko waaye gis ku mu defar ba mu mel na mu war a mel rek yëkkati ku la loolu moo tax mu wax nee na faase muridun laasa bi maa yëfoo maa zannahu bi jaay jaariya rafiq bépp murid boo xam ne aj ko ci man texe nga texe boo xam ne dana kawee sa njort la nga jort ci yàlla ci lu baax yàlla bi nga xam ne mooy sama aji dëkkaale nee na dafa doon ñaan suñu borom di ko woo yaa rabbi suñu borom tontu ko ne ko bul ne yaa rabbi neel yaa jaari yow sama dëkkaale ji suñu borom may na ko loolu ci unt la nen nag ci féeteeg man la mu jort ci yàlla lépp lu ko kawee lay am ndax loolu la ko yàlla yéene moo tax moo dajale ko man kullu muridin bi yadu bi yasaadu wa innahu min allada mubaad bépp murid boo xam ne duur na ci man day texe rek ba faw mu te ko ñu foreel lor la wax dee tax mu wax di ko doon bi taxallaqa naja min kadari dunya fi yawmi naja loolu lépp daf ko wax waxu ko ngir puukarewu waxu ko ngir wane boppam ndax adduna jaral ko adduna ci boppam li tegul muy dara kon du wax ngir dara ñëw ci adduna lu tax mu wax ko it yërmandeem la pour xeet di jàng te itam suñu borom ak ko sant dañu koo bañ gisoon nañ ne Cheikh Ibrahima Dasuuqi ne wax na wax ci kéemaane ni la ko suñu borom defal ba noppi waaye ba mu paree dafa ne wa maa qultu haadha al-qawla faxran wa innamaa atat ilmu kay laa yaj'aluuna tariqati wax ji waxuma ko ngir puukarewu waaye suñu borom moom sant naa ko wax ndax ñu bañ a réere sama yoon ndax ñu tàbbi ci jëriñu dañ Tuuba bi mu naan zimaamul waraa asri ladallaahi fi yadi wa maa rumtuhu min maajidin qaada bil hayyi dafay teggi yan bu ko yàlla yan moo di bi ko suñu borom xamalee ne tànn naa la ngir màtt ba boobu man bu di nekk xadimu rasulillahi kooku rek ci boppam waxtaan wu yaatu la ndax lan moo ko jagleel fan la jaar ba am ko nan la ko suñu borom jaglele wax gudd la waaye bi loolu lépp amee comme wan ko ne bunt mucc nga boo xam ne dama koo doxale sama diggante bi léegi bul nëbb sa bopp wax leen lii moo koy wax loolu moo tax mu ne ko kulli man alayya ankara inda ibtidaai wa nabila miskara képp koo xam ne kii weddi nga ma boo demee ba ca màgg di wër kaaba gay suñu borom du la ca xam yonent bi du la ca xam kon suñu borom ci boppam damoo na ma ci kanamu gaañu baax loolu lu foore ngoog suñu borom damoo na ma ci kanamu gaañu baax doy na waar loolu moom xel mënu koo xalaat bahadi allahu alkiram alxorra bi baqaayi nabiy sarra nit ñi daañu yéem naan ilay yaqaad allahu maa lam yakuni wala yakun abada jiwti ni waaye ne itam doy na waar suñu borom defal na ma loo xam ne du ko defal mukk te mosu koo defal bindee fii bu basaadi taxaw lu ne xaj na fi waaye bu ko suñu borom xamalee ne lii du ma ko defal mukk du ma ko joxati keneen kat yow dong laa ko jox dama la koo jagleel xaj na ko keneen mën na ko wax waaye jot rek lay doon ndax xamul la suñu borom dara defi lépp xamul la nekk ca umul kitaab bi lépp xamul la jóge imaam mubin lépp xamul la ci alkitab bi xamul la ca iradatullahi xamul la ca yeneen i pays yi kon ki ko wax te suñu borom xam ko moom waxloo ko sant ko mu wax ko moo jaar ci yoon moo tax loolu moo tax mu sañ a wax loolu moo ne nag suñu borom bi mu ko defee muy buntu yërmande yemalewu ko ci nit ñi rek waaye nit ak jinne loolu moo tax mu ne ليتعلق الذين أسلموا
aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu bépp jinne boo xam ne bii jullit nga yaa ngi ci yoon yàlla masalaam man maay sëriñ ci man nga kon jinne yi suñu borom boole na leen ci buntu mucc bi ñii ciy dugg mais ñi ca war a dugg ñi ci def duñ ci dugg mel ne doomu aadama yi rek ñu ci dugg moo waral loolu mu daal di nag wattandikuloo képp koo xam ne kii jàpp nga ci moom ba noppi wanati ko gannaaw di jàpp di lenn doonte da ngaa dellu ci alxuraan ak sunna itam mu wat ñu perte nga perte boo xam ne lii la raw doo ko mën a daboo ci bukk ndax ba nga jàppee ci moom boole nga alxuraan ak sunna ak leeruk alxuraan ak leeruk sunna ak buum bu dëgër boo xam ne xablullahi la ca yàlla rek la jëm te du jaar moo tax mu ne waylun liman anni tawalla mudbira ba'da iradati wa anni sabara buggu taskare toraxte alkade ñeel na képp koo xam ne ci jàpp nga ci man ba noppi woon na gannaawal muñ ma mu daal di nag ne dana xamle tuuti ci lan mooy murid lan mooy al irada mu ne xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'tadi qabla wusulihi ka listidadi idan murid la yurid abada ghayra ridha rahmani qatada mu ne bu fekkee ne dañuy définir te al irada moo di ak murid dañ ko sang yu baax yi xamee ñu ne da ngay bàyyi aada loolu moo waral képp ñu bari ñu xamul lan mooy dëj wala lan mooy tasawuf xaw xiir di nga bari li nga xam ne mooy aada ci nit ñi yëpp da nga koy bàyyi ah loolu jafe na bu ci laaj kee daana ko mën a waxtaane su ma rajo ila al mu'tadi qabla usri ñu ne nag an tasawuf wax nañ ko bu fekkee ne nit ki def na ba bàyyi aada yooyu ngir jàpp yàlla wàcc nit ñi wàcc lépp jublu ci yàlla jaare ci sëriñ bi su wàññi koo dellu siwaat ci aada yooyu te fekk àggul ci yàlla ba noppi niñ ko jàpp mu ngi mel ne ku génn ci lislaam kuy nekk ci ba noppi daw bàyyi lislaam ñu ndax murid dara loolu na mel fu mu mën a toll lu dul ngërëmal yàlla donc te ngërëmal yàlla ci loolu dong la ko mën a amee kuy wut na ngërëmal yàlla ba mu yàgg amagoo bu ma bëgg wuti leneen wàcc ngërëmal yàlla yaa ngi mel ne ku wàcc yoon wi yoon yàlla sallallahu alayhi wa sallam rëddoon dem jaari ci weneen yoon muy nag bi mu tàmbalee na nga dëkku ci sopp sëriñ bi sëriñ ba nga jëblu na nga dëkku ci coxeelam na nga ko sopp dëkk sopp wax na xam nga sëriñ bi wax na ci xoqa naan tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xabbin aw hadiyaat mu ne taxe ñeel na murid bu dëkku bu topp ci kenn ci gaañoo ñi mu misaal benn daf leen di liggéeyal wala mu sopp leen wala mu jël jox ak yéen sopp nag li tax mu am doole faral naa koy waxtaane ne sopp mooy buum boo xam ne dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mar'u ma'a man ahabba nit ka mu sopp lay àndal la mu sopp lay àndal sopp benn nit ki moo sopp yàlla sopp sëriñ bi dugg na ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci sopp lislaam dugg na ci wala yàlla sopp ko sopp yàlla lu am njëriñ la yàlla sopp la ne da ko gën sopp sëriñ bi sopp la lu am solo la waaye da sopp sëriñ bi ko ëpp doole xam nga sama foofu tabaanoo nañu mu ne yàlla moom mu sopp la moo gën moo ëpp njëriñ nga sopp ko yow sëriñ bi nag nga sopp ko yow moo ëpp doole mu sopp la lu tax bala lay jëriñ ci sa cofeeru bopp la lay jëriñi mooy buum bi mu xam ne ci la lay jàppee pour mën laa jël kon lu mu gën a dëgëre ci la gën a mën a seppee ndax moom mën na la bëgg te du la te doo ko na yow bëgguloo ko doo nangoo topp li mu wax doo ko nangoo liggéey doo ko nangoo defal dara ndax alxuraan nee na innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci boppam ndegam moom la suñu borom di wax ne ko mënuloo